Cette vidéo est sous-titrée par MNK Media. yàlla màgg mi digal na julliti ñu xare ci sànceem lan mooy nekk réaction wu naafeq yi te lan mooy xew avant sa guerre bi naka la ñuy changer xibla bi jëlee ko Jérusalem yóbbu ko Kaaba ga te naka la julliti di dundee changement boobu lan mooy xew ak caravane Abu Sufyan bi daan tukki naka la julliti di jéemee songu caravane boobu ngir nangu seen alal te yan stratégie la yonent bi di teg ngir xare Badr bi bi yàlla màgg mi joxe autorisation ngir xare yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbalee na jàngat yoon yëpp yoonu màkk yi jëm Médine ak yoonu màkk yi jëm Cham fi waa Xuraysi di commercer yonent bi tàmbalee na yónni troupe yi benn par benn ci at bu njëkk ci gàddaay gi yónni na benn troupe bu ndijaayam Hamza jiite Hamza gayndewu yàlla bi ak yonenteem yónni na leen ci benn caravane bu Abu Jahl jiite woon waaye jotul la am benn xeex seen diggante te yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni waat na benn troupe bu Ubaydo ibn al-Xaarif jiite te ci fin wu Rajab bi tamit yónni na benn troupe ci dëkk bi di Naxla Ubaydo Allah ibn Jash moo jiite woon troupe boobu te bi mu yónnee troupe boobu ci bés bu mujj ci weeru Rajab bi saxaaba yi déggoowuñu ñoo ngi doon laaj est-ce que dañ leen di song wala déet ñoo ngi doon laajte loolu ndax bés bu mujj la ci weeru Rajab bi benn ci ñeenti weer yu sell yi nga xam ne dañ ci tere xare ñenn ñee ngi doon wax ni que ni weer bi mën na jeexee 29 jours beneen weer tàmbali ñeneen ñi naan 30 jours moo gën a wóor jotuñu déggoo kon nee nañ que ni caravane bi dina rëcc te dugg Màkka te buñ leen songee dinañ leen am kon enfin d'accord nañ ci xeex leen combat bi tàmbali na rey nañ benn yéeféer jàpp ñaar yéeféer yi yëg nañ ko te tas nañ xibaar bi ci péninsule arabique bi que ni Muhammad valorisé wul weeru sell yi te terewu ci ay xare évidemment d'accord nañ ni que ni waruñoo xeex ci weeru sell yi waaye yéen li ngeen di def est-ce que dagan na di xeex di néew yàlla maa ngi mi di expulser seen ay mbokk di tere nit ñi ñu wër kaaba gi est-ce que loolu dëgg la bu yàlla màgg mi tere xare weddi ko nag léegi lan lay doon di obliger nit ñi ñu bañ diineem def obstacle ci sàncewu yàlla bi ak ci këram est-ce que loolu gënu graaw ko xeex ci weeru sell yi bokkaale moo gën a graaw rey nit maanaam li ñu def julliti seen diine moo gën a graaw ñu rey leen après yonent bi alayhi salaatu wasalaam libéré na ñaar ñi mu jàppoon te joxe na njëgul deret te troupe yaa ngi doon continuer benn par benn te yàlla màgg mi révélé na xeex leen ci sàncewu yàlla bi ñi leen di xeex te bu leen tooñ ndax kat yàlla bëggul tooñkat aaya yi doon wax ci xare yaa ngi doon wàcc ndànk-ndànk bu dee nag naafeq yi rax ci jullit yi wone woon seen gëm-gëm bu njëkk yaakaaruñu woon ni que ni xare dina am deret tuuru jaasi dalante mësuñu ko woon yaakaar dañoo fogoon ni que ni islaam julli kese la ak woor looloo tax ñu dugg ci islaam ci li ñu wone waaye bi ñu révélé combat bi c'est comme si que dee moo doon ñëw ci ñoom troupe yaa ngi doon continuer te arabe yi yëg nañ ko te nit ñi yëg nañ ni que ni am na doole ju bees ci biir péninsule arabique bi xibla yonenti yàlla bi ak ay saxaabam fi ñuy jàkkaarloog di julli moo nekkoon Jérusalem jumaaw al aqsa bi te malgré loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy doon xool asamaan si mooy doon yaakaar xibla bi soppi orientation jëm si jumaaw maamam Ibrahim bi mu tabax il y a des milliers d'années waaye ba tey jii ni ndigalu yàlla bi wàccagul ba ci weeru Shaybaan ci ñaareelu at ginnaaw gàddaay gi yàlla wàccee na tournel kon sa kanam jàkkaarloog kër gu sell gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég na kon ci orientation boobu baytal maqdis jëm sa kaaba gi yàlla honoré te fekk ni sax saxaaba yi ngi doon julli kenn ñoo na yuuxu leen xibaar bi yonent bi digal nañu ñu soppi xibla bi jàkkaarloo kaaba gi saxaaba yi hésité wuñu ngir soppi nañ ko sax ci biir julli gi
ci moment boobu yenn juif ak naafeq yi tàmbale nañoo wax dañoo bëgg a duteloo julliti ci islam te nee nañ comment ça julli nañ ay at jàkkaarloog Jérusalem te léegi ñu bëgg a jàkkaarloo kaaba gi ñi dañuy foowee diine bi bu dee xibla bu njëkk bi moo baaxoon kon bu tey bi baaxul te bu dee ni bu bees bi nag mooy bu baax bi kon si bu ñu nekkoon baaxul woon ñoo ngi duteloo nit ñi te yàlla màgg mi tuddee na leen les faibles d'esprit tontu bi ñu leen war a tontu mooy que ni première bi ak deuxième xibla bi yëpp yàlla màgg mi moo leen moom changement boobu benn test la woon benn épreuve ngir ñi gëm ñi pour ñu xam kan mooy topp yonent bi ak kan mooy dellu ginnaaw. yenn saxaaba yi ñoo nañ gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam te nee nañ ko oo yonent yàlla am nañ ay frères yi doon julli jàkkaarloog baytal maqdis waaye dee nañ avant ñoo soppi xibla bi kon léegi nu muy demee ngir ñoom ak seen julli yàlla màgg mi bind na seeni julli te yëgal na leen que ni duñu ñàkk récompense julli gi te loolu peu importe ñu julli ko woon ci xibla bu njëkk bi wala ci bu bees bi benn jamonowu législation la woon ci suñu diine ñaareelu at ginnaaw gàddaay gi ci weeru saybaan xibla bi soppi nañ ko baytal maqdis jëmale ko ci kaaba gu tedd gi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëg na ni que ni amoon na benn caravane commercial bu jóge Màkk di jëm Sham mooy Syrie Palestine ak Jordanie te yëg na ni que ni caravane boobu dina ñëwaat caravane bu mag 200 giléem yi ñu équipé bu baax chargé leen xaalis Abu Sufyaan jiite ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgal na ko ay saxaabam yëgal na leen ko te digal na leen ñu dem ci caravane boobu chargé xaalisu waa Xurays xaalis bi saxaaba yi moomoon waa Xurays sàccoon ko ci ñoom di yaakaar yàlla delloo leen ko mun naam di ngeen jot ci xaalis boobu ndax Xurays daf ko sàcc ci yéen saxaaba yi génn nañ sans armée bu baax sóoraale wuñ woon xeex ndax ab caravane commercial la woon rek ñoo ngi tolloon ci 300 nit kese ak benn dizaine te ñaar ci ñoom rek ñoo ci yor woon fas Az-Zubayr ibn al-Awwam ak al-Mihdad ibn al-Aswad ñu bari ci ñoom demuñu ndax appel bi nekk woon général troupe bi génn na Médine yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na drapeau bi Mus'ab ibn Umayr te xaaj na leen ci ñaari groupe waa Ansaar ak émigré yi Ali ibn Talib jiite émigré yi Saad ibn Mu'ad jiite waa Ansaar Abu Sufyaan yëgal nañ ko ci la yónnee kon benn nit sa Màkka benn nit ngir mu yëgal leen ni que ni ñoo ngi nar a sàcc seen xaalis waaye kenn fogul woon ni que ni noonu lay demee du yonent bi te du saxaaba yi ki ñu yónni te mu tudd Damdam al-Xifaari yegg na Màkka ak alt bi mu fa yeggee xotti na ay yërëm te yuuxu na oo yéen waa Xuraysi sauvé leen caravane bi nit ñi daje nañ di laajte lu xew Muhammad ak ay saxaabam ñoo ngi jëm seen alal ci Abu Sufyaan wuy walloo nitu Màkka yi mer nañ ku ci nekk na di waajal xeex di waxaale xanaa Muhammad ak ay saxaabam dañoo foog ni comme caravane Ibn al-Adrami bi la dañoo foog ni kenn yombee na sàcc noonu ndax yàlla dinañ xam ñun ñooy ñaan Màkka préparé wu na ak ay nitam ay armam ay chefam ak ay borom fasam 1300 nit yi jëm ci caravane bi 1300 chef waa Màkka yépp génn nañ ba mu des Abu Lahab di jaay yonent bi joxe na benn excuse te yónni na keneen ci plaasam Umayya ibn Xalaaf bëggoon a des moom tamit waaye xaritam bi Uqba ibn Abi Mu'ad nee na ko o Umayya laala parfum te nga maquillé wu ndax nekkoo lu dul ab gel Umayya ne ko te lu tax nga wax loolu ndax geli rek ñooy seral bu combat amee ci la Umayya jóge kon te préparé wu ngir combat bi chef yi kon génn nañ te Iblis ñëw na moom ci boppam jël melokaanu Shorada ibn Malik te nee na leen o askan di ngeen gañe tey man la seen dëkkandoo fii ci Kinaana maanaam Kinaana du leen laal ndax ci laa bokk te maa ngi leen di incité ñu xeex encouragé nañ nit yi te préparé wu nañ di dellu ak caravanam Abu Sufyaan mu ngi doon bàyyi xel ak di moytu décidé na yónni quelques espions pour xam li ñu war a def ak fi ñu war a dem xam na ni kon kenn ci route principale bi Muhammad ak ay saxaaba mi dañ ko fakkar ci la changé kon yoon jël na beneen yoon ngir rëcc ak caravane bi 200 giléem yi 40 nit kese garde woon lan lañ mën a def face ak Muhammad ak ay saxaabam caravane bi rëcc na kon yónni na benn nit sa Màkka ngir yëgal leen ko te ngir wax leen ni que ni ñoom Muhammad jàpp ñu leen woon Xuraysi yëg na xibaar bi alors que ni préparé woon nañ ba pare 1300 combattants yi armé wu bëgg nañ bàyyi léegi mu sedd waaye Iblis ëf na leen incité leen te encouragé waat leen
dem leen te xeexe leen ndax yéenay gañe tey seen chance la. Abu Jahl jóg na kon te nee na ndax yàlla duñ bàyyi ma ko mu sedd dinañ dem Badr ngir des fa 3 fan dinañ rendi giléem yi lekk ci ñam bi naan ci sàngara si ànd ak suñu ay fecckat ba araab yi yëg ko. ci anam boobu Xuraysi génn na dem xare ba mu des Al Agnas ibn Surayk bu waa Bani Zora mi abandonné te ak moom 300 nit mu des kon 1000 combattants yi dem jubali sa Badr. armée wu julliti mooy doon dem te bëgg nañ nangu caravane Abu Sufyan bi waaye yëg nañ ni que ni rëcc na te jar nañu jàmbaarloog armée wu Abu Jahl bi malgré que ni préparé wuñu woon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale na ay saxaabam wax ak ñoom bu ñu delloo Médine dinañu song te buñ jàmbaarloog ñoom préparé wuñu oo askan nañu waxtaan lan lañu mën a def si la Abu Bakr jógee te wax na lu baax yonent bi complimenté ko. après Umar ibn al-Khattab def na la même chose yonent bi complimenté ko moom tamit. après al-Mihdad ibn Amr wax na te nee na oo yonent yàlla duñu la wax comme li juif yi waxoon Muusa demal kon yàgg sa yàlla te xeex leen yéen ñaar ñun duñ jóge fi ñu nekk nii waaye dañu naan demal yàgg sa borom te xeex leen ñun dinañ ànd xeex ak yéen ndax yàlla même boo ñu jëmalee biraak alxima dinañ ànd xeex ak yow. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg na ci kàddu yooyu waaye wax nañu waxtaanaat ñett émigré wax nañ waaye dafa bëgg avis waa Ansaar dafa soxla seen avis waa Ansaar waatoon nañ ni dinañ xeex biir Médine waaye pas ci biti. Saad ibn Mu'aad comprendre na bu baax te nee na kon oo yonente yàlla est-ce que dag ñuy laaj suñu avis waaw seen avis yéen laa soxla oo yonente yàlla gëm nañ la te prêter nañ la serment maanaam ci combat ci gëm-gëm déglu la ak déggal la oo yonente yàlla ndax yàlla boo jéegi woon géej gi dañ la topp te kenn du fi des. Saad ibn Mu'aad mooy wax ci boppam ak ci waa Ansaar yëpp nee na dinañ dem ñu ñëpp sans exception ragaluñu jàmbaarloog noon bi suba te dañoo endurance ci combat sincère ci affrontement yi te yàlla na la yàlla woon lu baax ci ñun. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bég na konte nee na dem leen ndax yàlla dig na ma benn ci ñaar yi caravane bi wala troupe bi ndax yàlla c'est comme si que maa ngi gis bërëb bi ñu war a deewee te ci anam boobu groupe bu jullit bee ngi doon avancé. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi doon avancé kon ak armée wu julliti jëm Badr fi ñu wàcc après yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ak xaritam bi Abu Bakr ngir saytu bërëb bi te fekk na fa am màgget yonent bi dem na ci moom te laaj na ko yëgal ñu ci waa Xuraysh ak ci armeem ci Muhammad tamit ak ay saxaabaam fan ngeen jóge yéen duñu la ko wax lu dul nga tontu ñu ba pare yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj na ko ci boppam ngir nëbb ki mu doon ndax xarekat naxaate ci la fan ngeen jóge duñu la ko wax lu dul nga yëgal ñu ba pare est-ce que ab dige la dige de bor la waa ab dige la yonent bee tontu màgget gi ab expert ci voyage la woon ak ci yoon yi te nee na leen yëgal nañ ma ni kenn Xuraysh génn na bés sàngam te bu dee ni dëgg la ñoo ngi léegi bërëb sàngam te yëgal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen bërëb te wax nañ ma ni kenn Muhammad ak ay saxaabam génn nañ bés sàngam te bu dee ni dëgg la ñoo ngi léegi bërëb sàngam te yëgal na yonent bi ci bërëbam ak ci bërëbu waa Xuraysh après màgget gi laaj yonent bi fan ngeen jóge kon yonent bi tontu ñoo ngi jóge ci ndox màgget gi nekk di laaj ban ndox la bëgg a wax bu Irak bi wala alors que ni yonent bi lim doon wax mooy ndox bi ñu sàkkee ñun ñëpp ndax bépp nit moo ngi jóge ci ndox ak suuf tontoon na ko noonu ngir nëbb ki ñu doon moom ak saxaabam bi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu na kon ci armée bi te ci guddi ci yónni na ñetti nit ngir ñu découvrir situation bi Ali ibn Abu Talib az-Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas yónni na leen ngir ñu seetu bërëb bi te nekk à jour gën a xam bërëb bi yegg nañ ci benn teen sa Badr fi ñu fekk ñaari xale yu góor di root jàpp nañ ñaari xale yu góor yi te laaj nañ leen yéenay ñan waa Xuraysh la ñuy rootal ndox ci lañ leen yóbbee kon ci yonent bi mi doon julli ak ay saxaabam yéenay ñan waa Xuraysh la ñuy rootal ndox te dóor nañ leen saa bu ñu tontuwaan même réponse bi dañ leen daan dóor comme si que saxaaba yi bëgguñu tontu bu équivoque boobu comme si que dañoo bëgg ñu wax Abu Sufyan la ñuy rootal ndox ñoo ngi yaakaar ba tey jot ci caravane Abu Sufyan bi te dóor nañ leen ba ñu nekk ni Abu Sufyan la ñuy rootal ndox après ñu bàyyi leen. bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam pare julli nee na saxaaba mi
biñ leen waxee dëgg dóor ngeen leen te biñ leen fenee bàyyi ngeen leen waa Xuraysh lañuy rootal ndox yonent bi laaj na après ñaari xale yi ci bërëbu waa Xuraysh ñu tontu que ni ñooy ci ginnaaw tund bi ci pant bu gën a sori bi te ñaata lañ bari nañ lool ñaata xamuñu xale yee tontu ñaata giléem lañuy rendi diggante 9 ba fukki giléem ci la yonent bi newee kon saxaaba mi ñoo ngi toll diggante 900 ba 1000 kon mu laajal leen kan ci seen chef yi ñoo fa nekk xale yi tontu Utba ak Shayba doomu Rabia Abu al-Buhtari Hakim ibn Hizam Umayya ibn Xalaaf yonent bi ne saxaaba mi oo askan waa Màkka yónnee nañ leen seen ay nit yu gën ak seen ay chef yu gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabam yegg nañ sa Badr yegg nañ ci wetu benn teen bu fa nekkoon te kenn ci ay saxaaba mi al Obbaab ibn al Mundir nee na ko oo yonent yàlla est-ce que yàlla la digal nga campé fii wala avi la guerre bi ak pexe yi yonent bi tontu waa avi la guerre bi ak pexe yi oo yonent yàlla nekkul kon bërëb bi gën li gën mooy ñu campé ci teen bu gën a sori te yàq yeneen teen yëpp nañu yàq yeneen teen yëpp te denc benn bassin ndox rek ngir ñun comme ça bu ñuy xare ñun dinañ naan ñoom ñu bañ a naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam muñ na apprécié na avis boobu te def na ko après Saad ibn Mu'ad joxe na tamit avem nee na oo yonente yàlla bëgg nga ñu tabaxal la benn camp fi ngay mën a planifier xeex bi te organiser benn lieu de commandement yonente bi apprécié na idée boobu tamit te tabaxal nañ ko kon benn camp ngir planifier xeex bi ngir mu mën a organiser xeex bi après ay jeunes waa Ansar ñëw nañ wër ko ngir garder ko moom ak campam ndax moom mooy chef armée bi ak commandant bi imaamu communauté boobu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam organisé armée bi te jox ku ci nekk sa poste gauche droite ci kanam ci ginnaaw te joxe rôle yi tàmbalee na leen remonter seen moral remonté na seeni moral te nee na leen fii la diw di deewee te fële la keneen ki di deewee bu soobee yàlla dinañ dee ci bërëb yi moo ngi leen di woon bërëb yi yéeféeri di deewee te seen moral remonté wu na kon bu dee waa Xuraysh nag campé nañ ñoom tamit ci wetu Badr campé nañ fa te nekk nañ di wër ay teen ngir naan waaye saabu kenn ci ñoom jegewaan benn teen dañ ko daan rey ba mu des Hakima ibn Hizam ndax yàlla dina ko gindi après ci islam armée waa Màkk bi tiit nañ malgré que ni ñoo ëppoon gën a armé wu te gën a pare ngir combat bi ci lañ décidé kon yónni benn espion bu tudd Umayr ngir espionner armée wu jullit yi te bi mu ñibbisee laaj nañ ko lan nga gis ñoo ngi toll ci wetu ay 300 yooyu après mu continuer waa askanu Xuraysh ndax yàlla gis naa dee gi ci suñu wetu buntu xolu waa Yafrib andil nañu dee ndax yàlla kenn ci ñoom du dee avant moo rey kenn ci ñun xoolal ma moral bi tiitaange bee noonu xeeñ ci seen armée bi ba sa Hakima ibn Hizam bëgg a retirer armée bi seen moral wàcc na lool te ruu yi faible nañ Hakima dem na gis Utba te wax ko mu convaincre nit ñi ñu bàyyi combat bi te quitter armée bi Utba jug na te nee na lu tax ngeen di rey nit ñi bu kenn ci yéen reyee kenn ci ñoom dina ko fàttaliku toujours dina ko fàttaliku ci dundam bi yépp dina nekk ni rey na cousin wala mbokkam bàyyi leen Muhammad ak arabi ci jàmm Abu Jahl dégg na ko te mer na nee na ci Utba liggéey bi ko Muhammad liggéey yokku na te aggravé wu na Abu Jahl mi yees moomu bëgg na xeex ba tey moo ngi bañ ba tey Muhammad ci la demee kon ci benn nit bu tudd Amir mi ñu rayoon frère am bu njëkk te nee na ko sa vengeance a ngi nii Utba bëgg a wàccee suñu moral léegi ci la Amir jógee kon di réclamer vengeance su frère am te ci noonu lañu meree te préparé waat ngir combat bi guddi gi jot na veille vendredi le 17 ci weeru koor ci ñaareelu at ginnaaw gàddaay gi guddi jot na te armée wu jullit yi campé na ak bu yéeféeri tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi doon julli ci guddi gi yépp yàlla wàcce na nelaw ci jullit yi ngir seen ruu mën a dal après yàlla wàccee taw comme yërmande pour ñi gëm ñi ak benn coono pour yéeféer yi veille combat bi gën a sacré la ci histoire jullit yi xare bi suba lay doon suba la combat bu njëkk diggante jullit ak yéeféer yi di am naka la xare boobu di demee naka la ci yàlla mu màgg mi di yónnee ay malaaka ngir ñu jàppale jullit yi naka la Abu Jahl mi doon saaga yonent bi di mujjee ci combat bi te kan mooy mujj gañe xare bu metti boobu loolu la ñuy gis ci épisode 15 bi di ñëw incha allah Muhammad alayhi salaatu wasalaam lii moo nekkoon épisode 14 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram
bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement wasalaam. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.